dal leen ak jàmm mbokki tax na gi nga xamante ni bii yéen a muy suivre ci Yaatal Vision ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen ki nga xamante ni bii nag xëy na da doon wut lu rafet ci deru ay moroomam waaye dafa mel ni kat wut googee mu doon wut lu rafet ci ay deru ay moroomam mi ngi mujjee waaye dem métti ci moom lool muy ki nga xamante ni bii mooy Assane Diouf ginnaaw bi nga xamante ni bii nag Ahmed Aïdara bokk ci waa Yewwi Askan Wi jàppoon nañ ko ba ni ko démb wala barki démb ñu ko doon atte ci fële ci nga xamante ni bii mooy tribunalu Pikine ginnaaw bi nga xamante ni bii nag moom Assane Diouf mi ngi woon foofu noonu la fippoo nag doon wax ci la doon wax nag ba yegg ci ne xamal ne le 29 juin bii ñu dëgmal manifestation bi nga xamante ne bii ne waa Yewwi Askan Wi ñu ngi koy programme nee na bis buñ ci yeggee jàmm kenn mënut a teeb ba duñ manifester nee na it ki nga xamante ne bii mooy xalif général di Mouride ak xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour nee na kenn mënut a tax nag moom bam bàyyi li nga xamante ne bii moom la nar a def nee nañ ci ñoom ñaar ñooñu kenn mënut a tax ba mu bàyyi li nga xamante ni bii moom la jàpp muy manifester ba sàmm di ca demba nee na dinañ ko def ci nii mbaa ñu def ko ci naa loolu nag ñu bëree bëri ci réew mi naqarlu nañ ko kàddoom yooyu nga xamante ni bii nii moom Assane Diouf yëkkati na ko waaye nag ñi ngi jàpp ne kàddu yooyu noonu kàddu ñàkk teggin la jëmale ci ñi nga xamante ne bii mooy xalif général di Mouride ak xalif général di Tidiane ndaxte nee na li nga xamante ne mooy manifester bi ñu fi doon def fan yee jàll nee na kenn déggu ci seen kàddu kenn gisul leen ñu wax ci lenn kon moo tax bii nga xamante ne bii nag mooy ñëw kenn ci ñoom mënu koo ñaan ba tax mu may la li nga xamante ne bii mooy li nga ko ñaan moom muy xalif général di Mouride wala muy xalif général di Tidiane